mbokk yi bàkk wi ñuy bàkkee maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina ci laa bëgg a ñëw indi ci ay leeral. bàkk woowu nag neex na lool waaye du bàkku Cheikh Ibrahima Fall. càllale googu ñu koy wax di wax naan Issa Dieye Fatim Penda la sukaabe ngoone Dieye déedéet ñooñu dun maami Cheikh Ibra mën na noo doon nag maam mbokki maami Cheikh Ibra waaye Cheikh Ibra juddewut noonu. Issa Dieye Fatim Penda la sukaabe ngoone Dieye ñooñu am na ñeneen ñu ñuy waye noonu ci ay damel ak i teeñ waaye siiw na lool waykat yi ak ñenn ci ndaanaan yi da nga leen di dégg bu ñu waxee dara ci Cheikh Ibra ne Issa Dieye Fatim Penda la sukaabe ngoone Dieye déedéet. Issa Dieye Fatim Penda la sukaabe ngoone Dieye moom moo jëloon jabar jum naan Issa Tend am ci ma Issa Tend wejji ak Ngoone Latir ak Fatim Penda ak Yaasin Issa Fatim Penda dem ca Barjaag Mbaar Ñaata Ñang am ca Fall Fatim Penda ak Damel Birima Fatim Penda ak Issa Dieye Fatim Penda. Fatim Penda doog a dem Tuube Dieye ca Masamba Nanga Dieye baal ba mum bay bayaar bokk dara tedd mum yirim doog fa am Issa Dieye Fatim Penda. Issa Dieye Fatim Penda moomu nag dañ koo yóbbu dëkk bu naan Njunóob jox ko jogomaay jëloon leel Géy ma am ci mesiri Issa Dieye ma daan xare juróom-ñeent fukki xare juróom-ñeent la xare ci ak xeej borom ponkal mu bañ borom jéng bu rëy bi jiw wa xaajee ñu jël ko yóbbu ko sagata jox ko Saaxeer Fatma mu am ci juróomi doom yu jigéen muy juróomi lingeer yi Koddu Samba Aysata Fatma ma xuréja ak Joor kon foofu amul fenn foo ci mën a génne booy Cheikh Ibra nii la ñuy bàkkee Cheikh Ibra ku amu juddu la na fit wëree woon personnalité jëdd meloon noona jom ja raw ko noonu la judd bëree Cheikh Ibra sëriñ Ahmadou Roqiya Fall moom mooy wajuram Ahmadou Roqiya Fall Biram Jibbi Paate moo ko jur Biram Jibbi Paate Kuli moo ko jur Kuli Mandesit la man Déthié Fu Njóogu mooy bàyyam ndax Déthié Fu Njóogu bi mu jël ay soxna dafa jël Yaseer Mbay ci jëtti am ci jëleen Yaseer mu sanc Ndaat mu jël Ngoone Sabel ci tëng ci làmbaay am ci Damel tañ ëmbëri Ngoone Sabel mu jël Ndasit am ci Mandesit moomu ci la Cheikh Ibra sëtoo ci la man Déthié Fu Njóogu Ahmadou Roqiya baayam Biram Jibbi Paate Kuli Mandesit la man Déthié Fu Njóogu ku bëgg waaye Cheikh Ibra noonu nga koy wayee ndax suñu Ahmadou Roqiya mi wajuram bu ñu ko dénkee maam Seynabou Ndiaye Seynabou soxna Balla maam Ndiaye ma nga xam ni mbokkum njare la waaye mbokkum ndaam la di mbokkum jëmmooy gay ndax aaliloo Sénéba Gay jaafuñ ba Sénéba Gay ma ko jur ak Caane Gay ak Aram Gay ñoo bokk ndey ak baay Aram Gay mu jur Kumba Ndiaye mu jur soxna Balla mu jur Seynabou Ndiaye ñu dénk ko suñu Ahmadou Roqiya Fall mu am ci Cheikh Ibra ak maam Saliou Fall ba jiw wa xaajee ñu jël soxna Seynabou Ndiaye yóbbu ko dëkk bu naan Belal Diop Belalug maa Kumba Sekk ma am ci soxna Assu Diop ma nu joxoon suñu Daaru Assane Ndiaye Belal gën ko yóbbu woon Issa Absa Sil lañu ko jox Aala Diop Samba may bàyyi maa Kumba Sekk ak Lamine Diop Samba ñoo bokk ndey ak bàyyi Barget ma Samba Maligum Njaan Gànna kon bokk yi loolu laa bëggoon a indi ci ay leeral Issa Dieye Fatim Penda la sukaabe ngoone Dieye du maami Cheikh Ibrahima Fall maam Cheikh Ibrahima Fall daal nii ma wax noonu lañ koy woyee